sëriñ Tuubaa kenn la. ne sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen siyaare bu wér a wér fas yéene ñëw teeg yéen ci émission bi nga xam ne dooroon nañ ko ak yéen muy waxtaanee lenn ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ak lenn ci ay mbindam ak lan moo waral màggal gi. keroog nag ñëwoon nañ doon waxtaan ak yéen ba tolloon ci fi Soxna Jaara war a ñëwee kër Sëriñ Maam Mor Anta Sali ci kanam tuuti Sëriñ Tuubaa war a ñëw. kon nag loolu ci lañ tolloon doon ko leeral balay boobu nag ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen màggal gaa ngi ñëw yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp ca tal ko ca romb ko ak jàmm lépp lu ci waay di sàkku yàlla nga ci am lu kawe sa njort rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñoo ngi tolloon nag ci soxna jaaratullaahi mi nga xam ne moom mooy turandoowu soxna Maryama di yaayu Iisa ibnu Maryam. soxna Maryama nag waxoon naa la moom la yàlla tànn ci alxuraan wa isxaalatil malaykatu yaa Maryam inna allaha safeeki wa taharaki wa safeeki ala nisaa il alamin moom la yàlla tànn ci alxuraan wax ne moom mooy jigéen bi nga xamante ne bii nii moo gën a sell ci jigéen ñi waaye moom mooy jigéen bi nga xamante ne bii nii ku wattu la woon ku fegu la woon jigéeni àdduna yi itam moom moo ci gën. moom nag lañ tuddee ki nga xamante ne bi moo di yaay Serigne Touba muy la voisine de Dieu ñu dem ba naan ko nag soxna Maryama maam Jaaratullaay dëkkaalandoo yàlla bi fusti bi sar firat sanaat sayyidatan lil muhsinaat Maryamu foxti muhsinaat hindal si lam yud rek bi muy dem kër Serigne Touba nag war a dem kujje ji ñu ngi ko doon defee dafa wuuteeg ñi ko jigéen ñi di defee léegi ndax dafa ubbi alxuraan bi kaamil bi ginnaaw bi mu jàppoo ba pare julli ñaari rakkan bi mu ubbee kaamil bi yam ci maakaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin wa kaana laa bi kulli shay'in aliman yàlla day wax ci alxuraan mu ne yonent yàlla muhammad de du bàyyi kenn ci seen góor ñi li am mooy yonent yàlla muhammad moom mooy mujjantalu yonent yi xaatiman nabiina wa imaamil mursalin gannaaw moom nag yonent du amaat kon nag loolu moo waral soxna Jaaratullaay xam ne moom mënul jur yonent ndax alxuraan saxal na ne yonent du am gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam 124 000 prophètes la ñu tànn ci 313 ñooñ ñoo officiel tànn ci 25 ñoo ci gën tànn ci 5 tànn ci 3 tànn ci kenn muy Muhammadu Rasulullahi ba àdduna jeex du amaat yonent loolu la alxuraan saxal maam jaaraat ne kon nag mënuma am yonent waaye kon dinaa jur koo xamante ne bii nii fu ñu tuddatee yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam toftal ko ci dinaa jur góor gi gën ci ay góori jamono noonu la ñëwee woon kër Maam Mor Anta Sali gannaaw bi nag Maam Mor Anta Sali nekk ci wetu Lat Joor di ko àtteel ndax Lat Joor moo ko sàkk woon ci moom Lat Joor nag Maam Mor Anta Sali yàgg nañ lool mais ci njëlbeen Maam Mor nangu ko woon a jege ndaxte bëggul woon di jege buuri àdduna yi waaye nag dafa dem ba xam ne ci dëgg-dëgg jege Lat Joor di ko àtteel ak di ko dimbale ci diine yell na ndaxte am na ci responsabilité bu rëy nag parce que dana ko dimbale ci diine dimbale itam ab tundam yi yëpp te ñooñu muy xamal diine nag jarul xeeb te amaana bu leen ko xamul duñ ko xam loolu moo waral lool mu demoon ay paataar ak feneen ak feneen léegi nag ci kaw noonu ki nga xamante ne bii nii moo di Cheikh Omar Foutiyou Tall mas na bi mu jógee soowu jant ñëw Mbàkke dugg ci kër nag di nuyoo ngir itam ñu mën ko may fu mu dalloo fu mu jàppoo yeeslu taxawal waxtu yi dugg ci kër fekk fa Xaadimu Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Masoobe bi mu nuyoo ñoom ba dal ñu dalal ko di waxtaan ak moom soxna Jaaratullaay maam Maryama jóge ca teen ba ñëw yenu ndox biñ ko yennee ba noppi maam Jaara daal di jël ak satala def ci ndox jox si Cheikh Omar Foutiyou Tall ngir mu yeeslu dalal ko nag may ko ndox mu naan
gannaaw ci loolu lépp nag mu laajte soxna si moom kan mooy boroom këram ci yéen. Xaadi Maam Mor Anta Sali ne ko man. mu ne ko soxna si de yàlla xamal na ma ne dana jur ki nga xamante ne bii ni moom mooy yilif soow bi ak penku bi yépp ci kanam. dana jur koo xam ne bu ñëwee moom mooy dimbale jaam yi ñëpp te loolu dana ñëw ci kanam. ci kaw loolu nag Cheikh Omarou Foutiyou Tall ci la jëlee benn téere Tafsiru Jalaalayni ci téere yi nga xam ne moom la daan yor daat koy jox ak Rima nga xam ne téereem la daat koy jox Maam Jaara ne ko fasante naa ko kóllëre ak sa doom ji war a ñëw ci ak seebul. gannaaw ci loolu nag mu daal di dem jàll yàllay dogal at yi dem ba 1852 jàpp 53 Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bàmba nag ñëw gane ci àdduna nekk gone gu fegu woon nag xale bu ndaw liir nekk koo xam ne boo mosaan a jaar ci foo xam ne dañ fay def lu yàllay tere sax da ngay gis muy jooy wala muy yokk ba keroog ngay dëpp. xale boo xam ne daawul jooy ndax dafa xiif, daawul jooy di sonle, daawul jooy guddi, maanaam xale boo xam ne dafa nekkoon xale mais bokkul xale comme yeneen xale yi. gannaaw ci loolu nag muy dem bay màgg bi màggee tuuti nag ki nga xamante ne bii nii moo di Maam Jaara Sëriñ Tuubaa nee na ñëw na ne ko yóbbante bi ñu ma boole woon ak yow jox ma ko. Maam Jaara fàtte woon bu ne ko yóbbante bi lan la moom sëñ bi mel ne ku bàyyi mu sedd demaat di ko def ba benn bis mu ne ko am na góor gi fi mas a jaar jox la ab téere Rima joxaat la Tafsiru Jalaalayni ngir nga jox ma ko, yóbbante boobu laa lay laaj. ci la Maam Jaara nag demee daal koy jël daal ko koy jox daan ne ko wax nga dëgg de, daan ne ko am na góor gi fi jaaroon Cheikh Omarou Foutiyou Tall joxoon ma ko. ci la nag xamee ne doomam ji nag moom ku yàlla tànn la rek mu ñëw ngir war a dimbale mbindéef muy Sëriñ Tuubaa. moom ay mbiram dafa teel a feeñ ci bi muy gone, nit ñi xam ne moom gone la mais bu bokkul ak yeneen gone yii nii. fekk itam Maam Jaara du ko sell ku liggéey kër Maam Mor Anta Sali ba maam moom gërëm ko lool nag, waaw ku sonnoon ko Maam Mor Anta Sali. waaye comme ci Sëriñ Tuubaa la ñuy wax, Sëriñ Tuubaa yàlla dogal muy dem di màgg bi mu commencé nag dem ba toll ci jàng, nekk xale bu bëgg jàng te mën a jàng te fegu nag. jàngee na nag ci daaray baayam, jàngee na ci ku ñaan Sàmba Tukulóor Ka, waaye nag daaray baayam ku fa feeñ la woon ci wàllum jàng ndax ku mas a jàng na loolu moo la raw. dem na nekk na ku teel a taalif ay téere lool, lu ci mel ne ay Masaalikul Jinaan bi muy am 18 ans la ko bind. te ba léegi nii 2025 jàngkat yépp nangu nañ ne téere boobu téere bu matériel la, téere bu amul yàq la, comme ni mu ko bindee woon ci biir téereem. nasman yarum ala kulli mubtadi wa xaala muntahi isa lam yaxsudi. waaye la boo xam ne mën na jariñ képp koo xam ne da ngay soog a tàmbalee jàng wala sax jeexal nga mbooleem fàndu xam-xam yi yépp. léegi nag xam naa ne fii lañ koy yemale, buñ ñëwaatee nag wax leen nag téere yi mu jot a bind ak naka la nekk woon daaray Xaadi Maam Mor Anta Sali. gannaaw ci loolu ak li ci toftalu ñu continue. kon nag ma koy yemale fii di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek ngeen topp ñu ci histoire bi, incha allah danañ ko leeral kem suñu kàttan. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.